nak regla ñu konté bu nay bu nak dé day joy bu nit dé dé sanni rek mu né ah nit la rek du faj dara pa peul ñom fu mais légui légui amu tout légui peul joni poul la ko am di om ko ba ngeen dalé gem ba tay mëno leen ci dara kon nak war ngeen ragal suñu borom nit ko xamul lu kon dayam bo téwul war nga ko xolaat xol ko bala ngay gem ci mom sa yo leen oréro bo leen ñëwé séni gal la ciot sen xaaliss jeex. Like you. Assalamu alaikum. Yo bësuru ma ngi la nuyu. A téléphone bi nga jënd deug la. Bësuru yaqa baaxu ci ndaw ngo tollu de huut. Jënd téléphone bo xane soko génné bandé ray la. Dara jar ko. Fañ ko jëc ci sa loxoy ray la. Bu mu génna nak. Like you. Lo di gëna toy. Sama xol bi di gëna naat. Fi nga génna ci gëna noy. Sama jonga mo paradise. Sa solo du monotone. Tega bay suma nele sanche nga ganan ma be da nga meuna togn man nga solo man nga sanche car sa kol bi teguna ci ta sa melo bi mo gëna taru te man sa jikko bi la gëna fa man ak ñoño dakk wa ci sama bo ño gëna ndiro man yow la like man ngay mam te nit du mam fa say mam ah bon eh dara dara ima teel ma sa fitas bi nga may sax deewru ni daye ma deew de akay do keul sa xam nga ni mala gëna vulgaire mala gëna ñëmé lu xottiku mala gëna ñëmé ay fée sa kanam gu paxé gu ruxé melni santé li ngay ñaaw sa kanam gu nuux yoonu yarax do fa jaar dé bo fa jaar ñu neele kettim duggu ci girif xalé di fayd la sétan ndax ya goré bu xunday bay like du nangu waxu naga mo est ce que deug la peul nak la gëna fonk domam dédé lolu du dégg nak la gëna fonk jabaram. Avant lolou deug la won avant bala ñu kam dara 7 jours 1969 pour moi mo arrivé Dakar c'est une toute problème parce que quand moi j'ai demandé mon père dewen su toli paré bañu roñ ngogn mi roñ gerté gi dama bëgg dem Dakar c'est une événement comme ma mort tout le monde y vient les vieux vient à l'âge d'âme mu ñal rek gëm yalla. Parce que quand moi tu tout Dakar Fatou Boré la dal wa ku dugal photo bi tamit ci aduna Fatou Boré merci rek gout ak ñaaw Ablaye Sall yow war waxta ñaaway xana gisu sa bop yow mi melni kuy lek ciment da nga dang yow da melni ngay mi lek ciment rapide man la fa na lañu xam ko ci teye doxan ko doxanu militaire bu deuguer bi lay mëna pla kon ties da am ñu fi doxane ngi doxan fi ties da am ñuy doxane am nga doxan étudiant ngay doxan tak say fer ñew nan ko bon c'est à dire parce que mbam mi fi la jottok fe la mbam mi jobarti ko am nga lolu boy bi doxam ni nga wax doxanu militaire nga koy doxan wala doxanu gendarmerie sen doxan dafa deuguer te dafa am sens ñewal taxaw ak mum wax ko fukki fulak juroom ñaar mu ciep ci ni wala ci na mais bo ñewé di def yu kenn xamul. C'est vraiment au gré.